seen chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. waa al ibadatu wal xidma ñu leen di nuyu baax den siyaare di beral ñëw rek suñu xarit seen Seexuna suñu mbokk Seexuna Mbàkke Abdou Wadoud ci waxtaan wu am solo yi nga xam ne moom la wàcc ci daara ji mu jëm ci lii nga xamante ne bii mooy ay di njàmbat ci réew mi fi nekk ni muy muuraay ak njàng ak tere muuraay. man nag lim ci wax daanaka loolu laa ci gëm mooy ne jullit ñi am nañ ci taxawaay seen taxawaay bopp, waaye liñ ci war a xam ba war ko ci xam mooy jullit ñi war dañoo liggéey ba lii soppeeku, ndax aw askan war ñoo nekk cim réew nekk fa 95% wala 98%, ab minorité di leen imposer dara. te man li ma gis dafa weesu école catholique yi, doo dama ci école gouvernement bi, dafa àgg ci école gouvernement bi. ndax ba léegi ci Sénégal éducation est laïque, ba léegi éducation est laïque, loolu moo nekk ci loi yi. ba léegi république bi est laïque. laïque nag du Sénégal, laïque moom du Sénégal, du sénégalais, du jullitam. laïque moom France lay doon mbaa français, waaye du sénégalais. kon buñ bëggee am njàng mu nekk am qualité, duñ ko jéem a jagleel ñii bàyyi ko ñee. maanaam école réew mi ci boppam lañu war a nanguwaat. école réew mi, école bii di école français sénégalais bii, école français bii ñu indi Sénégal, école France bii nekk Sénégal te nga xam ne suñuy doom yëpp ñoom ci la ñuy jàng, ñoo école publique te tam nekk école France laa ko jàpp, école français bii nekk Sénégal lañu war a récupérer waat, def ko école Sénégal, école sénégalais. su boobaa nag sénégalais yi gis ci seen bopp, seen aada, seen cosaan, seen gëm-gëm, seen bëgg-bëgg fañ jëm ëllëg ñu feeñ ci biir. waaye école France bii nga xam ne moo nekk Sénégal ñu tudd école publique, école France laa ko tudd man. école France boobu waajulut ëllëgu Sénégal, ëllëgu sénégalais, ëllëgu France lay waajal ak ëllëgi français lay waajal, waaye waajal ëllëgi sénégalais ak ëllëgu Sénégal. ndax ëllëgu sénégalais àjjana da cee bokk, ëllëgu Sénégal nag avancement da cee bokk. ñaar yooyu yëpp nag école France bii ci Sénégal ñu tudd ko, ñu koy woowee école publique, waajalu ci dara. kon man dama jàpp ne Sénégal yëpp ñu am àq ci tolloo ay sens. kon débat bi man dama jàpp ne waa ji da koo yëkkati noonu rek, maanaam kooku nga xam ne daa gëm ñetti yàlla, kooku ngor soosu gëm ñetti yàlla daa yëkkati débat bi rek. waaye yaakaar naa nit ñi war nañ ca jàppandu ba àggale ci soxla yi nga xam ne moom bëgg a faj. te damaa jàpp ne réew mi tam toll nañ foo xamante ne fii occasion am na lool pour ñu saafara ñàkk a màndu googu nga xamante ne bii école France bi ñàkk na ko màndu ci biir réew mi. fexe ba yàq njàngum menn mi
tànn ñenn ñi di leen jàngal te ñëpp kenn daanaka boo demee amu ci njàngam sénégalais waaye kee tànn na kii rek kese moo ci am waaw nga xam ne yow soo bëggee daal bokk ci doomi France yi dafa am nooy def waaw boo nekkee sénégalais bëgg a bokk ci doomi France yi di français daa am nooy def am na it njàng mooy jàng am na it foo koy jànge ba am jaral la sax nga jàng ko ci ñoo xamante ne bii seen gëm-gëmu diine ak sa gëm-gëmu diine bokkuñ ba mu jaral la sax moste seen yar liñ bëgg lañ gëm ne mooy seen diine ñoom nga mos sa yar ya bàyyi sa diine nag sa yoon nekku ci sa diine loolu mën laa jàpp ne moo war a dakk Sénégal kon école sénégalais moo war a am école Sénégal am loolu nag pour mu am faw constitution bu Sénégal day am ak constitution bu sénégalais day am ñun nag amuñ constitution bu Sénégal amuñ constitution bu sénégalais waaw constitution bi nekk ci réew mi constitution bu France la bu français la ndax li koy gën a fësal mooy la tàmbali bi rek république démocratique et laïque baatu laïque boobu noonu moo ñu amul benn njëriñ maanaam amul lenn lu jeextal suñ dund mënut a jeextal lenn suñ dund bokkut ñun tey bokkut ñun démb te du bokk ñun ëllëg te mag na fang ci constitution bi président bi fi jógoon bi ñu wateloo référendum bi dañ ne woon dafa waxoon ne constitution bi dafa bëgg ñu sacraliser la laïcité bi am ci Sénégal waaw maanaam sacraliser wul alxuraan de sacraliser wul yàlla sacraliser wul lenn waaye li muy sacraliser mooy la laïcité lu ñàkk fayda lu ñàkk solo lu tekkiwul dara waaw lu tekkiwul dara lu amul benn valeur lu amul benn sens lu du taxaw ci rek di jël aw nit di leen tàbbal safara la am moom nag moo njëriñ li maanaam day mel ni ab tabule la bu tubaab taxaw di fëkk ay gone di tàbbal safara ci biir réewum Sénégal loolu daal loolu laa xam njëriñu laïcité léegi nag li xaw mooy nit ñi dañoo war a taxaw laïcité jóge ci réew mi laïcité daa war a jóge ci réew mii di Sénégal leneen lu fi nekk fi waaye laïcité moom bu fi nekk ci yaakaar naa ne Sénégal mën naa am lu ne mën na ko am ba mu des laïcité moom réew mi nag ñu tabax loi yi ci gëm-gëmu waa réew mi gëm-gëmu waa réew mi te gëm-gëmu waa réew mi nag diine la suñuy aada suñuy cosaan ñi ñuy màggal nekk ñu màgg ci réew mi waaye kenn du fi màggal ku màggut lu màggut tam kenn du fi màggal ndax bu ñu yëkkati drapeau ñëpp taxaw te bu ñuy jàngal Alxuraan kenn du taxaw jox cër drapeau Sénégal ku ko lakk am problème waaye li nga xamante ne mooy lu valeur ci Sénégal kenn du ku loo neex waaye wax ci yéen lu waay neex wax ko yàlla lu waay neex wax ko kenn du ngang Sëriñ Tuubaa lu waay neex wax ko kenn du ngang diine ji yi ñu gëm muy islam lu waay neex wax ko kenn du ngang loolu jàpp naa ne moo jar kaas maa ngi jégalu ci audio bu gudd bi fi may daaneel nag mooy di wax rek ne daal sens daal am na pour ñu dindi laïcité ci Sénégal laïcité nag bu dindee ko dañ koy booleeg école français bi dàqaale mu àndal école français dem école laïque bi nga xam ne moo fi am bu génn dem yoonam ba nga xamante ne bi doomi Sénégal yi dootuñ soxla dem ci école catholique yi di fa jéem a jànge ndax Sénégal war naa ma am école boo xamante ne bi école bu defar nit ki tey ak ëllëg
école bu defar réew mi tey ak ëllëg war école Sénégal war na ko am Sénégal war na am école boobu te ñëpp yem ci nag dëkk ba gën a sori ci àll ci Sénégal ak dëkk ba gën a jege dëkk ba gën a mag dëkk ba gën a ndaw nit ki gën a ñàkk ak ki gën a am yem ci loolu ñu bokk ci yem loolu Sénégal war na ko am war naa mën a nekk Sénégal ñu mooñu kook suñuy xalaati bopp suñuy aadee bopp suñuy gëm-gëmi bopp ku nekk nag indi sa xalaati bopp ñu wax ay kenn menn mbooloo ma ndaw wala benn minorité duñu imposé dara loolu man jàpp naa ne lu mën a nekk la te lu war a nekk la waaye daal ñu génn moom ci ñaar mooy nekk tubaab mbaa nekki arab l'islam forcé wuñu ñu nekk ay arab l'islam forcé wuñu ñu nekk ay arab mën nañoo jàng arab day waaye mën nañoo du jarut ñu nekk arab mën nañoo jàng français itam day waaye jarut ñuy nekk arab langue bu neex rek mën nañ cee jànge waaye du force moom ñu nekk ay arab mbaa ñu nekk français kon daal man loolu laa doon barkeelu rek di siyaar ñëpp di baal wax ñëpp asalaamaaleykum asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu waa al ibadatu wal xidma ñu ngi leen di nuyu baax di leen siyaare te di leen ñaanal jàmm ak salaam di jël nuyu beeg siyaar bi nag di ko jox suñu jëwrin suñ Xaadim Jóob mu jàllee ko ci mboolem waa daara ji rek yàlla nañu yàlla defal jàmm ak salaam xam naa li benn point bu am solo laa bëgg a leeral rek ndax ñu bari bàyyiwuñ ko xel te ñu bari it ñu ngi ciy juum mooy ne école bii di école catholique yi te yenn jullit ñi di fi yóbbu seen doom ñu jànge ñu bëri dañ koy comparer ak école yi jullit yi nga xamante ne école yi l'islam école yooyu ñaari école nag bokkut benn rek dañ ñaari mbir am na ci yoo xamante ni faaw ñu bàyyi xel benn mbir la gaa yi bàyyi xel beneen bi bàyyi xel li nit ñi bàyyi xel ci ñaari école yi mooy ñaari école yëpp école réew mi lañ te ñaari école yi bokkuñ ndax bu fekkonte ne duñ école diine kenn waru cee tere kenn muy comporté diine bu doon ne duñ école diine laa wax kenn waru cee tere kenn ñuy comportement bu diine ndax école bi nga xam ne moom école catholique bi du école diine de waaye école privée laïque bu Sénégal la école privée laïque bu Sénégal la tudd moom la école privée laïque nag kenn waru caa bodd kenn ngir diineem mbaa askanam mbaa xeetam mbaa leneen ak yu bëree yooyu ñoo xam ne que waru caa bodd kenn. beneen bi mooy même école catholique bi bu doon école diine la même su fekkoon dafa nekkoon école diine kenn waru faa tere kenn mu muuru bu doon nag day école diine catholique nga xam ne moom lañu fa jàngale kooku moom ab jullit du fa yóbbu doomam waaye du école diine catholique waaye école laïque la ndax programme bii ñu jàngale Sénégal moom lañu fay jàngale ñu fa diine beneen bi mooy bu doon école diine kenn sañu fa tere kenn mu muuru ndax diine Sénégal ak diine l'islam ak ñoom seen li ñu jàppe diine ñoo yem
ba demee ci bible dañuy fay digle muuraay ba demee ci toora dañ fay digle muuraay te ñoom ñaari téere yooyu lañ gëm ñoom catholique yi at tawraat wal injil kenn ku ñu ko wax ahdul xadim kenn ku ñu ko wax al ahdul jadid ñaari ahdi yépp amu ci benn boo xamante ne bi day tere nit ko muuru au contraire dañuy digle nit ki mu muuru te sayyidatuna Isa alayhi salaam ci ñoom ci seen melokaan dañuy muuru seen sœur yi nga xam ne ñoo nekk ci ñoom foo leen fekk dañuy muuru école sœur yi ci boppam ña fay jàng dañuy muuru école sœur yi nga xam ne ay sœur lañu fa jàngale képp ku dugg da ngay muuru kon catholique moom mën na tere ab julit mu muuru ndax diine waaw mën na koo tere nag ci yeneen wax ak yeneen waaye diine moom mën ci sukkandiku pour tere ab julit mu muuru loolu daal laa bëggoon dool ci wax ji ñu bàyyi xel bu baax a baax ñu ngi siyaar bu baax